asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukk fan ak ñeent ci sawaal muy weeru kori ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukk fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci altine ji rafetul altine ju nekk sunna la ci koko man mu war ko ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu du moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko gis ci yéen lu ñu tere na ko dindi ci loxoom bu ko munul ci làmmiñam bu ko munul mu naqarlu ko ci xolam te loolu mooy ngëm ki gën a doyadi xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbi wa dalika ad'afu l iman rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h30 benn waxtu bu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett gee 20h38 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn di so 19h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin